يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيء لي دواما خيره يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيء لي. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba mu toggee jiite njaboot gi wutu magam ja Cheikh Sidiyal Muxtaar Mbàkke yal na yàlla dolli ay leeram Cheikh Muntaxa Mbàkke xalif général kullu murid yal na fi yàgg lool te ànd ak wér toppoon ca ginnaaw magam ja Cheikh Sidiyal Muxtaar ànd ak moom mbooleem naal yi nga xam ni naalaloon na ko xaadim rasul tey mu toog ci toogaayu xaadim rasul jiite mbooleem njaboot gi fas yéene mottali mbooleem naal yi nga xam ni Cheikh Sidiyal Muxtaar amoon na ko moom itam naan ay naal yooyu dina ko defal xaadim rasul naal wu rëy woo xam ni itam mi ngi ci woo mboolem taalibe yi di ci woo mboolem murid yi gannaaw ba mu toogee njëlbeen gi nga xam ni njëlbeen na ko ci ab liggéey fas ko yéene defal xaadim rasul te mu doon ak bëggam Serigne Mountakha Mbacké mooy jàngwaay wu rëy woo xam ni naala na ko Serigne Touba fële ca Touba tam nekkoon bëgguk Serigne Touba muy jàngwaay woo xam ni fu ne la doom nit di bàyyi ko ci àdduna wërngal këpp ñoo fa di sakku xam-xam te loolu ñaan gu nangu la Serigne Touba moo ko ñaanoon moo waxoon ni bil Mustafa li banal xudusi madrasatan biha yasulul adha wal jahlu wal kamadu yàlla tabaxal na ma ab jàngwaay bu rëy ci darajey Moustapha sallallahu alayhi wa sallam jànguwaay boo xam ne ci la loraange di tuxoo ba faw ak réer ak njàqale kon murid yi jóg leen ndigal a ngi noonu fëx leen képp koo xam ni itam bi sëñ Touba di tabax jumaa ju réy ji ci njareem fekk la woon jamono waaye képp koo xam ni itam bi sëñ Touba santaane liggéeyu Touba ba nga xam ni ci fekke ak jamonoom la waxoon ni képp koo xam ni yaakaar na ma na joxe ñaar fukk ak juróom-ñett wala sax fekkee woon bi Cheikh Moustapha al Karim di ñot di raay bi jëlee ko njareem yóbbu ko Touba fëxal te jóg te gaaw te xam ni ndigal a ngi nii loo xam ni bëggug Serigne Touba la mu tombeeg Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér Serigne Touba di ko ci liggéeyloo mu wàcc mboolem taalibe yi mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir yoonu murit fanweeri milliards ak juróom-ñaar mooy li nga xam ne moo koy yéwéneel muy institut islamique boo xam ni ñi ngi ko tuddee Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul moo tax Serigne Moustapha Mbacké xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo président confédération daayira Hibalu Khadim gannaaw ba ndigal bàyyi ko ci Serigne Amadou Makhtar mi nga xam ni moo nekk ci bopp njabootuk Cheikh Moustapha al Karim wax ni képp koo xam ne yaa ngi ci Daarul Xuduus dagal addiya jooju te jaar ko ci sa jëwrin moo tax Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad jox ndigal mbooleem koo xam ni rek mooy sa bunt gi sëñ Touba jaar na ko ci rakkam gi nga xam ni itam moo jiite regroupement section yi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ni ko képp koo xam ni rek aju na ci man na joxe juróom benn téeméer na ko joxel ko boppam bu ko manee joxel ko njabootam joxel ko ay waajuram joxel ko way jiitu ji ngir loolee kat mooy lim bi nga xam ni fas na ko yéene dagale def ko ci liggéey bi nga xam ni Serigne Mountakha santaane na ko képp koo xam ne yaa ngi ci Hibalu Khadim foo ci mën a bokk ci biir réew mi rek ci daayira yi ci section yi ak sous section yi muy góor muy jigéen ndigal laa ngi noonu nañu ko wutali waaye nañu ko màng itam nañu abati suñu te yëpp jëmale ko ci ndigal loolu lépp luy tax rek sëriñ bi am ci ak bëggam loolee kenn ku nekk na doon sam xëy doon sam gontu képp koo xam ni rek soobu nga ci yàlla ak suñu borom defal tawféex ba nga am ci li ngay sàkku wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu بفضلك العظيم يا سلام